mooy sa biir Kumba Fall di la bëggee di nuyu jaamu yàlla yëpp. ñu ne moom lamb moo tax ñun dañuy lamb ñun foowuñu lamb ñoo ko moom chaque jour moo wax leen ko lamb bu ñu si génnee suñu loxo mu fay. barke alxuraanu karim bis bu yal mi bi teggee loxoom ci lamb 1000 fay. mais pourquoi yal mi bi bëri coow. waaw mais dara loolu xale ma coow la ñu bindee ñun dañ ci juddu looy coow ñuy gën a sori bàyyi wuñu xel ku yàlla bind si àdduna seen waajooju laay waxal tuddul saa Tuuba de tuddul sax saa Ndakaaru Aliou Kayre la tuddoon da doon bëre musul am victoire si lamb ji courtier la li la wu ci wax rek dañ koy yónni muy dem 28 jours daa juum du dëkk bii rek du fii chaque jour moo ne yeneen may nit bës sax yéen mais tur lay wut moo tax Aliou Kayre la tuddoon da doon bëre si lamb ji dañ ko daan ba mu daw génn ay pexe ma jeex mu dem nekk courtier Modou Lo kooku sëriñ xanaa xamoo chaque jour yéenay reylu nit quoi yéen journaliste yi yéen ku ngeen jóg ne sëriñ kooku xam-xama ma jeex mbër la woon dégg nga Aliou tuddul saa Touba Aliou Kayre la tudd waaw moom moo tax ma ne ko na def ndànk ñun ñu ngi si ay tànkam c'est que loolu da ko njëkk a dégg ma wax ko quoi ci bonne presse Liss Ndiago bi laa ko wax mu dégg ko si na bam xam naa mu ne ñii xaaral ma stratégie boobu ma demee ko maa leen bu bërki démb laa jógee gàlle Modou Lo ñun Modou Lo fi mu dëkk dañu fa am ay mbokk Modou Lo fu mu mën a fanaan guddi gu fu mu mën a fanaan ci àdduna ñun xam nañ ñoo ko gën a pare si lépp moo tax ma ne la sa kooku tuddul saa Touba Aliou Kayre tudd 28 jours jaama gën fii non non kooku boo ne war fa ay milliards du fi teg tànkam ay milliards laa la wax bu nga ko joxoon adduna li si biir bu ko Modou Lo joxoon kooku du ñëw barki Serigne Touba mooy li ma leen di wax rek c'est que yéen chaque jour nit da leen di nax si ay xelam waaw non non ñun mënuñu stratégie boobu mënuñu ko naxee ñoom dafa am ñeneen ñu koy naxee kan ñun non ñu si toll gars yi romb na sax nit ñi di ko xam barke alxuraanu karim mooy li ma la wax ñun dañuy lamb ñun boo dëkkaloog ñun nekkoog ñun mënoo ñu xam war na Serigne Touba li ma leen di wax saa su ne benn mbër am si àdduna ñooñu yi ngay gis ñëpp ay mbëru showbiz lañ mbëru média waaw dañ lay dëkk mi ko nga ne sa biir salle ben di wax loo xam ne si yow li ngay wax sax amul man démb si guddi rek dem naa gaale Modou Lo lu ma saf da nga koo ñeme pare guñu sax mooy dëgg moom ak fu mën a nekk si àdduna laa dem nañ fa Modou Lo moom laa la gën a xamale ne chaque jour booy dañuy ñëw seen coow dafa xaw a kii de yéen da ngeen a bawul dara moom laa lay moo tax moom laa lay wax noonu léeg-léeg si tailleur ñoom yoruñu ko déedéet amuñu ko sax mais Pepi parce que des fois soo déggee ñu naan Modou moo gën a pare que si ñu ci bëri chroniqueur lamb yi dañ koy faral di wax ne bu doon Pepi combat la bu paree ni Modou mën na am ndam ci ñi pare ñu ngi baaxee xam nga baaxee wala xam nga baaxee mooy fi ñuy suul ñu waaw ñi pare dëgg ñu ngi foofu chroniqueur di wax loolu ñuy wax ci lamb quoi moom la wax ne jay nit ñoom ñooy duglul nit lan lañ koy jayee luñ koy jayee loolu moo la sam waaye di ko waxal loo xam ne nekkagul moom mu ngi doog feex ak booy bi ñu mu fexooloon ak ñi bokkuñu ñun ak ñooñu bokkuñu de Modou Lo moom bu ko gëmee rek moom nañ taxal ba lamb ja kañ la soreetul la li def la 24 mu gis lu musul gis àdduna Papa Sow lan la waxoon fu mu dëkk Parcelles mu ne si ñu ànd ay kaña lañ ñi di génnee fii technopole bi ñi di génnee si dex gi ñi di génnee si suuf tinel yi moom gisagul dara waaw moo tax ma la si yor booy ñooñu yoruñu ko mënuñu yem kii da koo judduwaale si deretam la nekk waaw lamb xanaa xam bu tollee fii sax ñun ñoo tax lamb toll fii barki alxuraanu karim mais Pepi dafa am lu jaaxal Sénégalais yi dafa signature contrat bi ñu gis Modou Lo man ne ko xaw a kaj si ci temps bi ci bëri ne laal bi mu ko laal est-ce que baax na ci Siteu waaye yow xanaa moom yéen laalam rek ngeen gis gisu leen booy bi laal bi mu ko laal moom déglu leen rek déglu ko rek yéen laalu tànkam boobu noonu nga gis kal bi mu ko kal noonu moo yow loolu du kal sax de tapet moo tax mu def loolu
barki alxuraanu karim kan moo tax mooy yow kooku stratégie xam nañ ko laal bi mu laal booy bi ni nga def ni tànkam bi nii ba léegi laalul booy bi wala yéen laal bi bu ko booy bi laal gisoo leen ko yéen. non kal bi mu ko kal moom ñëpp gis nañ parce que réseaux sociaux yi ñëpp ñoo ko doon wane kal bi mu ko kal ci tànk. waaw mais yëngalul booy bi loolu du dara si ñun dambuloo rek mais laal bi ko booy bi laal gis ngeen ko yéen gis nañ ko waaw. gis nañ ko waaw loolu ngeen war a mais laajte daan gis signature contrat Siteu da daan yëngal. ñu ne mu wax la ko mais dañuy gis bii passé waxul loo xamante ne tey mën na Siteu déranger na ci biir combat wax na ci lu métti wala la ko tey lu ñagas yoo xamante ne dañuy xëy réseaux sociaux yi di ko waxtaanee. ñu ci bëri de Siteu dafa xaw a rus Modou Lo. mais da ngay laajte yow Modou Lo ñu mës a bëreel ñëpp tooñ ñu naan tooñ est-ce que tooñ na ko booy bi ma laaj la loolu yow Modou Lo ah mbër bu mës a bësaale signature da lay tooñ léegi lan moo tax tooñul booy bi yéen loolu ngeen war a lijjanti ba noppi. li tax booy bi tamit tooñu ko bu ko tooñul booy bi tooñ na ko moom moo ko wulsiwul de lu tax wuyu si ko. moom moo indi moom moo ñoddi loolu de ba léegi nii signature bi jeexagul de moom mooy bëgg rek ñu làmb wutuñu suñu mbokk de ñu suñu mbokk fii lañu nekk jaamu gën amuñu feneen mbokk jaamu gën si kaa mbaaw lañ am Modou Lo ñu daan tooñ est-ce que tooñ na booy bi du leen ko laaj loolu da moo tax laaju leen ko loolu doomu daan xaar nga ci combat. waaye yow nu mu indi mënam lu fekk ko fi mais xeex bi ci Modou Lo est-ce que Siteu ak waaye dëggal ñun xeexa ñu yóbbu fii mais bu Modou Lo ni muy xeex. la dageer ko ëpp doole foofu sur ko ëpp tol ni ñaay dama ko dóor mu daw jéggi saaku yi mais Modou Lo moo daa ko xeex nag dëgg bokkuñu ba léegi donc bokkuñu de curux Modou Lo. waaye fii la buujoo curux curux dóor siggiwaat dóor. waaye yow déggoon fii la buujoo barki alxuraanu karim ñi mu daan bëreel mooy yow doo ma bàyyi yow xanaa ñi muy bëreel ñoo nekk ndax Balla Gaye nan la koy def station Balla Gaye moom det noiram bi. waaw kon fii la benn noiram bi nekk nag te bëreegul. waaw noonu la demee yow ñu duñ waxantu bu ëndee xeex fekk fi xeex lu mu ëndi fekk ko fi li muy ñëw lépp fii la buujoo barki alxuraanu karim Balla Gaye moom ni mu koy def noonu bu tege woon ak booy bi du am si booy bi rëpp moo wax la loolu tey li gën a dee Balla da koy jàpp xam nga saa su ne di ko woyee di loo mook booy bi contact du am si booy bi rëpp moo tax la yéen nag tarkindaay da ngeen a xeex da ngeen a xeex Modou Lo. waaye bàyyi ma waaye yow nga naan ma ban xeeb yow xeeb mooy lan xeex moom comme ni ngeen di wax. mais jaaxaluñu comme ni muy jaaxalee ñeneen ñi du ñun non non ñun bokkuñoo ak ñooñu mooy li mu la wax rek ñun mbër mi yor dafa am gétt barki sëñ Fallou waaw